déwénati leen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci bis bi tey di leen ndokkeel ci télévision Futur Média tey nag ku ne xam na ni bis la bu neex bis bu am solo fii ci Sénégal ñu ci profité nag di leen ziar bu baax di leen wax rek déwénati di baalu ak tey baale tey ji nag ci bisu korité bi dañu fas yéene àndandoo ak yéen toute la journée fii ci sama kër gi sama ay xarit dinañu ñëw yéen tamit bu leen neexee ngeen quitté seen ay kër bàyyi seen i laax bàyyi seen i añu korité def seen ay sañse ñëw fekk si ma fii ci Nduxura comme man fii rek laa am fii laay recevoir donc depuis un mois c'est vrai gisewuñu ndax ñu ngi woon ci suñu ay bagages waaye am na ñu leen doon gunge boobu nag ba tey certainement dina ci am ñoo xamante ni daañ ma seet si bu ko defee ñu waxtaan ci li ñu nekkee woon ak yéen ci weeru koor gi yëpp. tey nag defe naa ci la ñu commencé def li ñu tuddee delloo buum ca mboy ga dañuy delluwaat ci añ delluwaat ci ndekki delluwaat ci njogonal delluwaat ci goûter yàlla rek a mën li moo ñu santoon pour ñu def abstinence bañ a lekk sellal alors sellal bi nag bu yeboo ñu continuer ko lu baax liñ doon def boobu ba tey bu yeboo ñu continuer ko élan de solidarité bi nga xam ne sénégalais yi wane nañu ko durant tout le mois de Ramadan ñu ngi ñaan ñu continuer ko waaye nag xëy bañ a ndekki wala bañ a añ mënuñu ko continuer moo tax léegi bi may door ma ni dañuy delloo buum ca mboy ga ci ndekki ci añ ak yu baax tey jii nag xam naa ni fi mu ne yéen a seen yu baax ci biir kër gi seen i laax seen i ngalax ak yooyu nga xamee ni bu ñu xëyee d'habitude bisu fête yu mel ni korité nii tey dañ ciy dox bégal njaboot gi ginnaaw bi ñu jógee fi ñuy jullee tey nag ba ma xëyee dem naa ci jumaa ji nekk fii ci koñ bi ma ci profité nag di nuyu tey ziar bu baax tey ci bis bi nga xam ne bis la bu sell bis bu am solo ci diine ji may ndokkeel ñi dëkkee fii ci Nduxura xam nga Nduxura nag diwaan la bu yaatu boo rombee jam ñaajo ba jàdd da ngay njëkk a jot fu ñu naan Nduxura séeréer Nduxura bambara Nduxura pël ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di ziar bu baax ak waa yen ñi nekkee itam ci biir dëkk bi yëpp ñu ngi leen di ziar tey ci bis bi xam naa bu ca kanamee naa ñaani ndéwénal mais en attendant dama bëggoon rek gërëm ñi nga xamee ni ñoo ñu doon gunge ci weeru koor gi yëpp bokk na ci ay nit yoo xamante ni ñu ngi leen tuddee ay annonceurs ay sponsors bi ñuy jàllale suñu ay programme toute la journée ci weeru koor gi da ngeen doon gis ni ñoom ñoo ñu doon jàppale donc tey mënuma yendo ak yéen ci sama kër gi ci bisu korité bi te du ma njëkkee gërëm ñooñe ñu tuddee annonceurs yi alors dama leen di gërëm ci turu groupe Futur Média yëpp service commercial bi li ko dalee ka nekk ca bopp ba ca gën a ndaw ñu ngi leen di gërëm donc ñoom damaa bind seen ay tur dama ko bind ndax comme damaa gaaw a fàtte léegi damay jëm mag ba noppi itam koor gi daf maa jàppoon gis nga maa ngi yéen a yam jeex tàkk yéen itam xam naa ngeen jeex tàkk waaye yàlla rek a mën lii lu tollook weeru lëmm mu ne bu kenn ndékki bu kenn añ waaye sant yàlla comme génn nañ ci alhamdulilah bu ko defee ñuy gërëm bu baax waa seen jën ñu ngi koy gërëm bu baax ndax gis nañu taxawaayam ci biir koor gi ak ni mu àndee woon ak ñun ci suñu ay programme di gërëm tam bu baax siège-am alors siège-am xam ngeen suñu diggante ak ñoom ndax yàgg nañ ñoo gunge ci suñu ay émission par exemple laata koor gi gis ngeen nit ñu doon gunge ci seen émission yeewu leen donc siège-am àndaat ak télévision Futur Média ci suñu ay programme ak meew bu am solo boobu nga xam ne ni ñu ngi ko jagleel réew mi ñu tuddee ko meilleur gërëm itam Sénico alors Sénico ci biir koor gi itam gis ngeen laataa ñoo ndogu à travers série yi ñu doon wone daan ngeen gis ñoom Jadida ak pâte à tartiner boobu di Delia nga xam ni boo ko seetaanee li tubaab naan da ngay am l'eau à la bouche ñoom ñëwoon nañu àndandoo ak ñun ci suñu ay programme donc Sénico ñu ngi leen di gërëm bu baax gërëm itam Jadida Western Union gàcce ngaalaama ñoom suukaru koor yi ñu bëri bi ñu ko doon joxee dañu ko jaarale ci Western Union grâce ak télévision Futur Média parce que dañ ñoo wóolu ñëw jox ñu seen i annonce te kat mënoon nañu ne comme weeru koor d'habitude su gars yu bëri dañu ko jàppee trêve ñoom nag defuñu ko trêve dañoo gën a jege sénégalais yi ñu xam ni télévision Futur Média mooy miroir du Sénégal ñu gën a àndandoo ak ñun ci seen ay mbir donc ñu ngi gërëm bu baax Western Union ci ni ñu accompagné woon télévision Futur Média vache qui rit xale yi bëgg ko mag ñi bëgg ko da ngay gis ndogu bu jotaan démb par exemple moo nekkoon ndogu bi mujj gis nañu ci kër yi ni ngeen doon xëccoowee fromage vache qui rit donc ñu ngi gërëm bu baax vache qui rit Orange gàcce ngalaama Orange ci réseau bu am solo ci liggéey bu rafet bi ak ni ñu joxee confiance télévision Futur Média ci programme koor gi nga xam ne ni génn nañ ci ndigi démb gërëm itam laiterie du
berger alors laiterie du berger ñoo ñu indiloon lii di seen soow bu saf boobu nga xam ni la ca saaneex def ak tubaarkàlla ña buur géwél àndaloon ca këram ga gis ngeen li ñuy def ci dolli ma donc dolli ma ñu ngi koy gërëm bu baax gërëm itam Val d'Afrique xam nga ni ci koor gi indil nañ ñu ay jus yu am solo xam nga durant 1 mois ba démb ci mujj moo fàttaliwaat leen ko ku ci ndogg da ngay bëgg ay jus yu am solo donc indil nañ ñu ay jus buy ak ay jus bisaab damay def xeetu bilan ngeen baal ma il faut que ma gërëm ñii donc Val d'Afrique ñu ngi leen di gërëm bu baax ci jus yu am solo yooyu noonu muy buy beeg bisaab bi Global Trade Service ak le lait Laxda les jus de fruits best ak couscous brio ak li nga xam ne ni moo di café Valia nga xam ne koor gi yëpp café Valia ngeen doon safalee seeni ndogu te loolu defe naa am na solo gërëm itam waa Guise avec les fourneaux jàmbaar itam gis ngeen taxawaayam jeeg ji ci biir kër yi moom lañ doon toggee ndogu te xam naa ne añ comme tey la commencé yéen a ngi koy wéyal ci biir kër yi te loolu am na solo gërëm itam kii nga xamee ni bu jeeg ji dee safal dañu ko wóolu muy Jimbo alors Jimbo itam amoon présence bu am solo ci suñu ay programme ci koor gi gërëm itam NMA alors NMA avec les pâtes pastami donc pastami gis nañu yi ñu ci def Alfi par exemple am na yu baax yoo xamante ni def na ko ci télé bi ñoom ñamatoos ak li gars yi naan tuuti ñeex n'est-ce pas Mbaye Diop donc Pamecas itam ñu ngi koy gërëm wari ci taxawaayam ci biir koor gi gërëm itam tamaate jeeg bu jar gërëm itam Sofiex ak margarine bi ñu jagleeloon ci biir koor gi muy lait Sofia muy margarine bi ak lait Sofia ak bouillon bi di jonge ba faw noonu la jigéen ñi nekkee woon ci biir koor gi purée de maman xale yi bégee nañ ci mais mag ñi itam bànneexu nañ ci bu baax ci xëdd yi ci ndogu yi gërëm itam Puma Gaz gis nañu seen taxawaay télévision Futur Média itam mu ngi gërëm bu baax te allo Kozaay nag defe naa ci biir koor gi grâce ak TFM miin ngeen ko bu baax Sedima itam kenn demul ñu des ndax ñoom itam ci biir koor gi ñu ngi ñu indiloon lii ñu tuddee baguette d'or parce que gis nañu ne durant tout le mois de Ramadan balaa 4 heures ñëppay fees ci boulangerie yi donc ñooñu il fallait que ma def ab taxaw seetlu def benn xeetu bilan boo xamante ni c'était pour les remercier ci seen confiance bi ñu am ci suñu ay programme ndax koor gi defe naa li ñu def du ma ne xanaa sant yàlla rek tey ñaan yàlla mu laf cat bu ko defee lépp loo xamante ni dégg nañu ko ak yéen ñu gën a respecter engagement yi loolu moo tax nag tey toute la journée di ngeen am programme bu spécial tey daañu lekkandoo laax fii ci biir kër gi daañu añandoo ak yéen dinañu reerandoo ak yéen guddi gi itam ñu ngi leen di préparer programme bu spécial d'ailleurs damay woo ki nga xamee ni tey ci guddi moom la ñu nar a àndal ak yeneen i ndaanaan muy ajaratu Kiné Lam Mam Bamba ku ne xam na ni Kiné Lam toj na Sénégal alors Kiné Lam nag tey ci guddi moom moo ñuy bégal à travers seen soirée spéciale Korité bi ñu leen di proposer ci télévision Futur Média ku ne xam na sama diggante ak moom bu wooyee ba ni daal gu daaw Fatimaale borom lu yàgg a wóor gànn may sa biige mi ci kàngaarloo allo waaw yaay yaa ngi reede Lam man la Pape Cheikh ça va maa ngi sant bu baax déwénati waaw baal naa laax nga baal ma yaa ngi sa kër ni yaa ngi may seetaan sama kër waaw tey nii rek laa def de dama ne woon bu ñu xëyee bu ngeen toogee seeni kër di def seeni laax ak seen yu baax ci bisu korité bi man itam ma def ko ci sama kër gi wane ko ndax ne nañu teraanga àddina bët te dëgg ko ne xam ne ñu nduxura fii maa fii seef boo weddee li may wax laaj ko président communauté rurale beeg chef de village yi léegi dama lay fàttaliwaat rek tey ci guddi mbaa yaa ngi pare jeex na kon Kiné Lam soirée spéciale tey ci guddi en direct ci télévision Futur Média bi su korité jërëjëf yaay kon ñu ngi lay xaar waa kay jaajëf merci kontaan nañu jërëjëf Lam live ngay def xale yi ñooy def première partie bi ay waykat yu mag ngay jiital balaa ngaa way waaw d'accord kon dinañ la xaar donc mu ngoog merci beaucoup Lam ñu ngi lay gërëm bu baax jërëjëf kon mu ngoog defe naa confirmé naa lépp ajatu Kiné Lam Mam Bamba laa doon waxal noonu moom itam ma nga këram comme ni ngeen nekkee seen kër tey ci bisu korité bi di béggal seen bopp fu seeni laax toll man day sama laax defe naa pare na daaro day lu leer laa leen di wax ab seytaane la boo xamante ni ay mbokkam la bàyyi teel a ñëw ci sama kër gi fajar maaleykum salaam waay per ci loo ne mbaa réero non réeru ma miin nga fi wala miinoo fi moom yoon wi daanaka gars yi ñu ngi koy dégg ci télé bi waaw foo jóge Dakar laa jóge Dakar nga jóge dama jóge Dakar waaye lu toll ni bisu korité fajar gii nga ñëw seet si ma fii ci kër gi non dama xam nga man damaa korité ji woon dëkk ba laa jóge dama jógee géewul comme lii kii woon naa ko ma ne woon ren moom il fallait que ma dem nduqura
dañu kumpa Pape Cheikh xool ba xam nu mu toogee ca Nokora loolaa tax ma branlé wu ci Dakar ñii de laa toogee waaw maa da nga dégg sama yu baax moo tax nga ne xaaral nga jaar pour ziar ma foog ma dañ ko kumpa déwénati baal ma fekkeel déwén yéen sénégalais yi ñoo leen ameel ak en fait fekkeel déwén sénégalais yi ñoo leen ameel ak ndax gis nañu li ngeen def ci koor gi koor gi moom defe naa toj nga fi de xanaa daa woor non danaay woor nag moom xam nga daa woor kay daa woor de non damay woor daa maa ngi lay woor depuis sànq yow woor naa wàcc waa déet moom kañ la fi kii daal 5 heures du matin la ma wone ma alors Pape Cheikh Diallo jullee goo ma ne ko léegi ma génn julli ji bisu korité il faut que ma julli ji ko mu ne maa ngi ñëw toggal la sa laax te moo togg laax yaa ko togg mu ne kenn ku nekk war ngaa ràññee ñett ñi muy li nga bokk ak li nga moom ak li la boole te ci nga bokk yow ci biir laa bokk fi nga bokk ci kër bàyyi naa ak xanaa xam nga xoolal laax bi pare na te def naa ko ba mu tëgg sëbam gis nga laax booy lekk sa yuri di tourmenté ni moom laa laax toog ne ràcc leen waaw baax na ay te préparé nga indil ñu sama xaalisu gargot ba loolu après lañ koy lijjanti waaye xaalis ba nu mu mujjee man daal damaa tiit def naa boobu moo nekk boobu ci yu mujj yi la barki démb laa ko seetaan waaw moom ke daanaka daal doy na waar daal Pape doy na waar dafa doy waar nga am bërëb ñu dénk la bërëb doylu la yow daal loo jaay rek verse sa bopp waaye Aziz mi leen doroge nag ba ngeen nelaw ci gargot bi nag man lee ma jaaxal Aziz xam nga loolu day am lu muy wane ndax daanaka Sénégal xam nga bari na nit ñoo xam ni daanaka col gi rafet nay loolu waaye la ca biir doy na waar d'accord xam nga lu ñuy def rek ñu ne lu ñuy def lu ne rek day am lu ca doomu aadama yi jàngate xam nga or ka sax dana am comédie dana am humour pour di bégal nit ñi ndax loolu ñu yëkkati mais teewul te ne dana am ci biir loo xam ne bii ni doomu aadama yi dana jàngee dara mais tey li tubaab naan record d'audience record d'audience defe naa bi ñu am ci biir koor gi da ngeen ci jouer rôle bu am solo maa ngi gërëm léegi sponsor yi nga xamante ni ñoo doon accompagner série yu mel noonu di ñu accompagner suñu ay programme durant koor gi yëpp yéen da ngeen def ay sacrifices yu énorme c'est-à-dire à partir de 17h ku taal sa télé doo yëgati koor gi te ku ne xam na ni koor d'habitude diggante takkusaan jëm timis ci ngay loof da ngay mel ni ku gàllu ngoose xaw a lompoñ mais boo taalee télévision Futurs Médias boo seetaanee yi ngeen di proposer da nga gis ni nit ñi di amaatee énergie pour continuer doo yàkkamti sax dog parce que tellement programme yi dafa am solo te yow da nga ci jouer lu am solo muy police koor muy gargot ak kër gi sax surtout parce que kër gi dañ ci gis nga boole sa groupe ak soleil levant loolu naa ci wax ci kanam mais lan mooy secret père bu xar ak ñi mu àndal surtout police koor par exemple waaw xam nga secret père bu xar man mën naa ni daanaka man li dama bëgg liggéey waaw man dama gëm liggéey feeñ na te yàggul xam nga tourné am na ñaari gargot yu ndaw yoo xam ne nii sax bokkuma ci ñaari gargot yooyu ñaari série yooyu jour boobu maa ngi hôpital UHU ñu entré fekk da nga feebar perfusionné ma parce que woor comme li ñu naan tëgg tamaak wokkatu àndul waaye woor di def énergie bu am solo pour téléspectateur dama dem ba li ñu na animé la ko dama dem bay miir dama dem ba sonn dama demee hôpital médecin bi dama il fallait que ñu téye la te dégg naa bi ñu la téyee da nga bañ ne dee da ngay génn dama bañ te pourtant ci jour bi noonu dañ may perfusionné may xaar biteel bi wàcc ay ñoom am na caméraman ak ñoom doyen gars yi fa lañ ma fekk seet si ma ndeysaan ñoom daaroom ñëpp dama xaar biteel bi ba muy wàcc ba mu naan toq bay jeex ci laa départ jóg waay te xam nga mettiwul man uniquement pour dem liggéey très bien parce que man daf may jaaxal man ak kookan la defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxal déwénal teel na déwénal teel na defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxal déwénal teel na dañuy ñaan ci déwénal defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxal déwénal dañuy ñaan ci déwénal defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxal defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal waaw defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal yaa baax yaa saf ñëpp yaa ngi def lu baax yaa baax yaa saf ñëpp yaa ngi def lu baax bul dem kaay fii liggéey wutee ngi ci ñun bul dem kaay fii liggéey wutee ngi ci ñun bul dem kaay fii liggéey wutee ngi ci ñun kaay fii liggéey wutee ngi ci ñun teel na mais ndewenal teel na ah dama ne ndewenal teel na waaye teel na waaye ñu ngi doog a yeewu